ko ñu jógee arène nationale ci combat Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé yàlla dogal na Ama Baldé Franc am ndam ci kaw ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Batika ñu koy wax jëf te magu Franc ñu ngi lay félicité di félicité Franc di encouragé aussi Ama Baldé di la nuyu bàyyi nga nuyu lay seet. waaw Lamine ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur am déet di ñaan suñu maam père ba yàlla na ko fi yàlla bàyyi lépp moom la di ñaan suñu maam père ba yàlla na ko fi yàlla bàyyi ànd wér am de di nuyu suñu président muy Mansour Ba nit ku baax ku am comportement ñoom ñëpp maa ngi leen di félicité di leen ñaan yàlla na leen yàlla may wér a gudd fan vraiment Lamine tey àddina bi yëpp a kontaan am de àddina bi yëpp a kontaan di encouragé tey Ama Baldé waaw di ko encouragé bu baax a baax di ko wan ni làmb nii la waaw di ko ñaanal di ko wan ni làmb nii la tey di ñaanal Parcelles Assainies 1 ba 26 ñëpp daal yëpp di jël tey suñu ndam li am di ko delluwaat ci père ba di ko delluwaat tey ci Mansour président jàmbaar ba fàttuma ku yàlla bind yàlla na ko yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim. combat bi bari woon na coow ci bari woon Ama Baldé moom depuis réaction amateur yëpp doon xaar bés mais toujours dañ leen doon gis dañu ànd ak suñu tranquille waaw tey Lamine boo gisee ñu ànd ak suñu xel tranquille dañu xam xale bi ñu yor tey Franc dañu xam xale bu mu yor xale bu ndaw am comportement entraînement mooy premier turam barke Rasulullah lépp lu la Franc def tey dañuy xam ne tey làmb Ama Baldé tegoon na ci ay temps yoo xam noonu la meloon mais kii xale la am na ku âge bu ne dafa am nu muy ñëwee ci làmb tey di xool Franc tey parcelle ñëpp tey 1 ba 26 tey ñëpp a kontaan Lamine ndax tey victoire bi tey di ko jox ñëpp daal vraiment tey Lamine tey ni ma kontaanee mosuma ko kontaan ñu ànd ak suñu Franc dañu xam ne kii xale la ñu yor di xool entraînement Franc du noppariku journée bi dina entraîné ay 3 fois mais jour ba te combat yi defee midi gi lay dem ba ay 5 heures nga xam ne kii xale bu ndaw la Lamine am billaay di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan daal Franc siggil na parcelle 1 ba 26 du ci moom nag ndax tey boo xoolee Franc cër gi mu jox Modou Lo barki moom moo ko ñëwaat tey Modou Lo képp ku bëgg làmb tey boo ñëwee ba ci làmb nga ni Modou rek wala nga tu yàlla na lay may ndam ndax Modou lu rafet rek la def ci làmb Modou Lo lu rafet rek la ci doo ko di ci leneen barke alxuraan lépp mi ngi jóg parcelle pour jóg Modou Lo yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm vraiment Modou Lo kenn mënu koo fay Modou Lo kenn mënu koo fay Lamine barke yàlla di ko remercier lépp moom la di encouragé suñu tey njaago Franc njaago or bi tey siggil na parcelle Lamine sama noonu yëpp tey barke alxuraan ko tey sama noonu yëpp tey bu ñu tëddee duñu nelaw sama noonu yëpp tey bu ñu tëddee barke alxuraan ko billahi barke alxuraan ko billahi wallahi taala barke alxuraan non Franc dafa indi loo xam ne Lamine billahi wallahi taala te Ama annière am sax moo tax mu xaw a yàgg mais bu taxawoon du ma 20 secondes annière bu ma annière moo tax gis nga bu attaqué wu mooy annière non. Franc ni mu abordé combat bi loolu ngeen ko santoon mu mbapat wala xeex parce que arbitre bi mu wàcc dafa wàcc. dëgg la. yéen a ko tere xeex yéen a xam ne Ama Baldé daf ko mën a xeex. dëgg wala ngeen gis làmb lii la ngeen. non tey Franc xale la Lamine chaque jour ma ne Franc kenn du ko conseillé xale la Lamine gis nga Franc kenn du ko conseillé barke alxuraanu karim gis nga Modou ba mu ñëwee toog ci kaw la Franc kenn du ko conseillé lépp tey dafa am di xale la am na doole jàng na plan boo ko ci fekk xeex lépp mook tari na ko barke alxuraanu karim doo Modou la yor billahi wallahi taala mi tey billahi ba arbitre sifflé dafa da koo gëdd dox ani Ama daane mu tëj garde bi wàcc ba suuf da ko ñu dóor ko pang Ama xaw a reculé am sa waay Franc taxaw gëdd ko mu xaw a jël po mu daw si la ko daw attaqué bari si la ko sol non ba Franc xale la Lamine barke sëñ keneen ku dul moom bu jàppee Ama sax jëlem xaw na kii mais keneen ñi ñëwaat ñooy gën a yombale dama ne ñi si des ñooy gën a yombale ñi si des tey ñëpp xam nañ ko boo dee xool tey Franc Balla Gaye combat la non dëgg Franc Balla Gaye combat la Franc tey Eumeu Sene tey combat la tey mbil dama xam barke alxuraanu kër combat la non dëgg la billaay wallaay tax ndax suñu xale bi màgg na parcelle de barke sëñ Touba Mbacké non dëgg billaay wallaay xale bi màgg na dama leen ko wax dama ne fii roi des arènes mënatul a nekk mag fii ab dool dama koo dindi roi des arènes xale yi lay mujj buñ koy jox xale yi lañ koy jox mais du mag chaque jour ma ko Lamine billahi wallahi taala barke sëñ Lamine tey dama kontaan tey lu ma gën a kontaan tey service ordre yi policiers yi maa ngi leen remercier ñoom ñëpp di leen ñaanal wér policiers yi maa ngi leen remercier GMI gendarme yi ñoom ñëpp sapeur pompier ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may wér ak gudd fan nu ñuy encadré stade bi billahi tey am de ten yëpp laa may loolu Lamine. mais ndax doon nga xaar Ama Baldé ak Franc bari combat bi métti. non man xamoon naa ni combat bi du métti Lamine xamoon naa ni combat bi du métti non dama ko si entraînement Franc ak dooleem ak arñeem ak attaque am Franc heure boo ko xoolee buy dox sax Franc mosoo koo gis si muy dox lépp fay fin da koy def fii va si tam léegi ñu xale la Lamine da cee tool dañ ko koy nangul
billahi wallahi taala Lamine Franc bëreegul barke alxuraanu kërim bëreegul Lamine lépp lu ma wax ci làmb fayee ko barke sëñ Tuubaa Mbàkke man dama xam làmb Lamine dama koo lecture man dama ne ci écurie bu mag a mag a mag dama ne ci écurie Fass bu mag a mag a mag nekk ñoom ba jóge fa ñëpp jox ma cër jox ma comportement man lu ma wax ci làmb barke dafa fay Franc xale bu ndaw a ndaw la billahi wallahi taala làmb amul lu ko ci jaaxal Lamine da koo visé. mais est-ce que Balla Gaye ak Eumeu Sene kese ñooy ay adversaire actuellement. waaw dëgg la tey ñoom ñaar tey boo dee xool tey dañ ko ne moo bunt bii mooy bag bi nga xam ne ko doon passé jàll nañ ci bag yi ñoom Aziz Ndiaye dégg naa ñu wax ko combat bi ku ci daan kenn soñu tura bañ kooku maa ko dégg ci làmb ñu Aziz Ndiaye. waaw dëgg la Eumeu Sene foog mu def les explications léegi la maa ngi ci. waaw dëgg la xam na waaw dama juumoon ndeke Franc nii la meloon maa ngi jéggalu léegi laa kërëb non Eumeu Sene war na bind lettre billaay wallaay barke alxuraan min billaay premier ministre ak président non billaay non la non Ama dañ koy bañ Ama dañ koy bañ Ama ba mooy Pikine mbër mi neexul ba neexul mais Ama ba li mooy Pikine mooy mbër mi Ama boo dee xool bëgguñu Ama boo dee xool bëgguñu ko moo ñu bëggul moo waxoon bëgguñu ñu ni bëgguñu ko Reug Reug nee na bëgguñu woon ñu ni bëgguñu ko ah Reug Reug lan la waxoon Reug Reug lan la waxoon du ma bëreeg Franc léegi laa kërëb kër Franc léegi laa bëgguñu Eumeu Sene bëgguñu Reug Reug soxlawuñu dégg sax seen tur barke alxuraanu karim te ñoom sañu ñu taxaw sax laaj Franc wala dara dañu dem pousse doy côté Balla Gaye mii taalibe dinaa ni ko Franc mën na ko jox sens waaw Balla Gaye ak Franc combat boo xam ne stade balaa 10 heures guichet fermé lay doon boo ñëwee ci àll bi dañuy def ci xëy non dëgg Balla yomb te jëflante mais Franc woo yomb te jëflanteel Franc ki action bu mu def da ngay patiner wala nga pet équilibre dafa am du xale la Franc dafa mbappatam boo demee dëkkam la fa nekk ci ay nag ëpp na 500 nag barke alxu la boo demee dëkkam la fa nekk ëpp na 500 nag fu ne jël na fa ay nag noonu maanaam doo bëre yàlla da ko koo may la billahi Franc billahi wallahi taala yoom daa mam day yóbbu te dafa ñime mbër bu ñimee rek classé ko bëreegul barke alxuraan Franc bëreegul non xam nga ñoom dañu damay dégg waaj ku mel ne Abdou Bakhoum dama bëgg chaque jour yàlla da koy yeewaat chaque jour ma xoolal Abdou Bakhoum yàlla da koy yeewaat Abdou Bakhoum noppalikul yow bëree woo Abdou Bakhoum noppalikul ñun dañuy wax ci làmb mu soo gis ñu dépassé kenn ci làmb wa billahi non jooyagul ab dina jooy ba Apollo plus Bouba plus Janko Abdou Bakhoum jooyagul barke alxuraanu karim Abdou Bakhoum jooyagul de billahi wallahi taala boo jooyagul non dégg billahi wallahi taala mais Boy Niang mën nañ koo jox sax ndax Boy Niang vraiment nekkinam rafet na gis naa Boy Niang waaw Boy Niang Ama seen nekkin rafet nañu mais gis naa Boy Niang ñoom ñaar ñu mën nañ leen a may kii mën nañ leen a waaw Franc ndax Franc ku ko ci jël nit mënatu ko ëpp cachet ci àddina cachet Franc nit mënatu ko ëpp cachet Lamine ci àddina làmb ji ba mu de nit mënatu ëpp Franc cachet ci làmb ji non Balla Gaye mënatu ndax xale bi mu daana tax waa Pikine ñëpp dañoo ngemb barke alxuraanu karim ngemb billahi wallahi ma tiit moo xool Pikine gis tonnoor yu mag yi Baboy ñëw fulaar bi xaw ma fulaar ñëw taxaw Eumeu Sene ñëw taxaw ah barke Rasulullah ñëpp waa Pikine tey ngemb ñëw taxaw da ngay tiit sax bu ma leen gisee barke alxuraanu karim ñëw tey Balla Gaye jóge Géejawaay ni tey sama rakkay muy ba Ama damay ànd ak moom ñoom saa ci ñëpp ñëw taxaw barke ngemb Ama Baldé tey Franc daan ko ci 3 secondes wala 5 secondes tey bu ko defee tey loolu tey Balla war na ni man kat kii dinaa jël sa wala dara billahi wallahi Lamine barke alxuraanu karim fu mu ne tey Modou ñëw tey gars yi ñëw ñëpp billahi wallahi nañ ñëw non nañu Modou ñooñu ay exemple lañ ci làmb non dëgg waruñu ko aj ci kaw non dëgg dañ waruñu lu dëgg loolu Modou tey bu defarul làmb du ko yàq gis nga Modou Lo bu defarul làmb ak Balla Gaye man dëgg rek laa kenn du ko yàq barke alxuraanu karim ay tonor yu mag lañu exemple lañu joxe Modou ak Balla Gaye du ñu yàq làmb barke alxuraanu karim Lamine seen nekkin rafet na seen comportement rafet na billahi wallahi taala barke alxuraan kenn waru leen a yàqal billahi wallahi taala Lamine billahi wallahi dama kontaan tey ba mu billahi Lamine musuma kontaan gu mel nii Eumeu Sene nag soxlawuñ ko Reug Reug soxlawuñ ko ñoom non duñ leen soxla ñoom ñoo soxlawuñu Franc ñoom xamuñu mbër muy dem ba may taxaw di wax non Reug Reug du champion yi kii champion yi coupe du monde waay daf jaay yow Franc pooj bi ma la wax 300 nangam kilo Franc bu la rombee barke alxuraanu karim bu dalee sa kaw dëgg boo moytu da ngay jàll barke alxuraanu karim Franc bu dalee sa kaw dëgg te jaax boo moytu da ngay jàll barke alxuraanu karim maa la wax loolu Lamine billahi wallahi taala xale bu ndaw neex a conseil neex a tëdd du joxe heure non billahi wallahi Franc sigil na parcelle barke alxuraanu karim
lépp lu ma metti woon Lamine billahi wallahi wa taala Franc indi la ma ko barke alxuraan kër billahi wallahi taala Abdou Bakhoum dama bëgg suba mu jën plaatu koko dem jaay ji koko barke alxuraan kër Abdou Bakhoum billahi Pape Sarr ne dem jaay ji yéen nañu bàyyi lépp Lamine billahi wallahi taala lañ doon xam Franc du coow fekk nañ ko toroxal nañ ko lu ci géew bi door ko def lépp mu toog jàpp ñaamram ndax moo doon ni ko bëggatu ma nga wax dara suñu papa père ba jox ko cër ni koy buñ la mbéjoon sax bul fayu ñëpp président Mansour ni ko buñ la mbéjoon bul fayu mu indi fa yar ak comportement tey Franc bu fayu woon billahi lamb dootul amati Sénégal mais lépp Lamine ñu muñ ñu ngi koy tooñ open press Ama Baldé gis nga boisson yi fa nekkoon nu mu tuddee sax xaw ma ban boisson boobu ñëwoon foofu noonu naweli open press Franc gisoo ko fa ñëpp di ko néewal doole Franc dugg na ci tanoor yi amul mbër bu ko gën a cher cachet ci àddina barke alxuraanu kër bàyyi fi ma kenn du lu Eumeu Sene ak Reug Reug ñoo waxoon soxlawuñ ko ñun de soxlawuñ leen non Lamine maa ngi lay fay di remercier waat suñu président muy maam père ba di koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan billaay lépp rek ci loxo père ba la jaar lépp rek père ba yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan di remercier président Mansour Ba moom it nit ku baax la Lamine billaay parce que ñëpp a kontaan Franc di ko remercier Modou Xarañ Lo moom it mention spéciale Modou Xarañ Lo mention spéciale fu jàmbaar bi yëpp maa ngi leen di nuyu suñu grand Assane Ndiaye ñoom Alioune Sarr ñëpp ñoom Yaram Gueye ñëpp maa ngi leen nuyu vraiment Lamine musuma kontaane nii police yi nag mention spéciale GMI mention spéciale waaw police yi mention spéciale gendarme yi mention spéciale sapeur pompier mention spéciale yal na leen yàlla may wér muy GMI police yëpp am de di ñaanal sama rek Papa Sow xëy na xam ne mais lamba demee nit ku baax lu ko am comportement waaw mais nit ku baax la amul benn problème waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm àddina amul solo man aw ma benn problème àddina billaay nit ku baax amul problème mais xam nga nit ku baax la ñëpp estafu jàmbaar ñëpp kontaan nañu tey Tafa Jaune da cee teg bakkan Assane Ndiaye teg ci bakkanam Modou Lo Tafa Jaune ñun ñëpp Papa Sow ñëpp non dama ni combat bii di ñëw billaay wala sama non dëgg kii sama rakk la non kii sama rakk la non dëgg la du ma jëfle sama rakk la man waaw man tey man bu ma dooroon baax na bu njëkk dama ko daan door maa nekkoon ci tête de file bi mais moom mën na ma door amul problème maa ngi jéggalu dëgg la waaw non dama ni barke alxuraan kër dama ne combat bii di ñëw bu laajee bakkan ma yóotu bakkan Alioune Sarr yóbbu mu laajaal beneen bakkan ma jël bakkan Assane Ndiaye ak boole ko bu daam ñu dem daan barke alxuraanu kër billaay wala taala billaay mu laaj bakkan ma jël boo Abdou Bakhoum fànn ko billaay wala taala kontaan nañu Lamine yàlla maa ngi gërëm police yëpp GMI yëpp mag dama leen a bëgg GMI yàlla na leen yàlla defal jàmm police yi yàlla na leen gendarme yi vraiment seen liggéey rafet na maa leen ko dagal ma ko lii GMI yëpp seen liggéey rafet na yàlla na leen yàlla may gudd fan may leen wér ak gendarme ak gudd fan Lamine kontaan naa